رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا محمد وآله أجمعين وبعد فتعالوا أيها الإخوة المؤمنون تعالوا نستمع إلى كلمة حق كلنا مدعو إلى أخذها بعين الاعتبار وإلى التفاعل معها بصورة تؤدي إلى غد مشرق يغبط فيه العبد ويحسد عليه. إنها كلمة صدق وجهها الصادق المصدوق صلى الله عليه وآله وسلم إلى الأمة منذرا ومحذرا، وهي قوله عليه الصلاة والسلام: لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل فيه. كلمة عظيمة تضمنت أربعة: أولاها أن الإنسان سيسأل عن عمره فيما أنهاه، هل في طاعة فيسعد أم في معصية فيشقى؟ ذلك لأنه نعمة الإيجاد، والرب سبحانه وتعالى يقول: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. والثانية أن الإنسان سيسأل عن شبابه أو جسده كما في بعض الروايات فيما أبلاه وأضعفه، بعد أن كان صحيحا قويا في شبابه نشيط الجسم متحركه بحيوية، فكيف كان تصرفه مع هذه القوى؟ هل كان في عبادة وطاعة أم كان في لهو ولعب؟ والثالثة أن الإنسان سيسأل عن ماله، من أين اكتسبه وفيما أنفقه. فالمال النافع ما كان كسبه من حلال وصرفه في طاعة، وهو عام يشمل الممتلكات المادية جميعا. والرابعة أن الإنسان سيسأل عن علمه، هل تعلم الواجب منه وهل عمل بمقتضى علمه امتثالا واجتنابا، أم خالف وضيع للعلم حقه. عباد الله، اعلموا أن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. ñi ngi sant yàlla borom bu tedd bi subhaanahu wa taala di julli ci yonente muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi di wax ne kàddu dëgg ngi nii goo xam ne kenn ku ne ci noonu war na koo déglu jàpp ko te bàyyi ko xel, waaye jëflanteeg moom ci anam goo xam ne dana tax ëllëgam mën a jàkk, bu ëllëgee bokk ci ñi ñii ñee bañ a bokk ci ñi ñeetaane. kàddu dëgg la goo xam ne ki yàlla yónni woon ci bindeef yi muy muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon, di ci xupp bindeef yi di leen moytuloo. waxoon na ci ay waxam ne yawmal qiyaam benn jaam du jàll, kenn du jéggi jëm fenn, benn ndëggu du fa tarxiis te laajuñ ko ñeenti mbir. kenn ku ne ci noonu ñeenti mbir yooyu war na koo teg ci kanamam, xam ne bis penc balaa dara xew daañu la laaj ñeent yooyu noo jëflante woon ak ñoom. yonent bi ay salaam wax ne dundam daanañ ko laaj ci lu mu ko jeexal, ak waxambaaneem walla aw yaramam ci lu mu ko ràppal, alalam fu mu ko jële ak fu mu ko dugal, xam-xamam lan la ci defoon. kàddu yooyu di ñeenti mbir mbokk yu am solo yoo xam ne jullit bu ne war na koo teg ci kanamam. bu njëkk bi mooy nit ki dees na ko laaj ak dundam. indi woo fi sa bopp, bàyyi woo fi sa bopp. li nga fi nekk it yàlla la ko doon jox, am na it lu tax mu di la ko jox. bu yemal xamee dana la laaj li ma la mayoon ci ak dund ci loo dund, ndax ci topp yàlla nga nekkoon. bu dee waaw, texe rek moo cee tege, texe koo xam ne amul fu mu yem, yàlla na ko yàlla defal. waaye bu dee safaan nag ak texe di moo ciy topp, yàlla na ci yàlla musal. kon ku ne ci noonu war naa bàyyi xel ni bis dana ñëw ñu laaj ko sa dund gi ci loo ko jeexal. lu tax loolu? ndax dund gi xéewal la, mooy xéewaluk amal gi la yàlla amal. kenn mënta amal boppam, pexe yi dara mënta tax dara am, yàlla rek mooy mooy amal. kum amal ku ne nag bàyyi la ci àdduna ngay xéew, kon yaa ngi ci xéewal. dund googu boo liggéey daan la ko laaj, ndax suñu borom moo wax ci alxuraan ne su yomal xamee xéewal yi yépp daañu ko laaj nit ñi, xéewal bu ci nekk la taxoon ñu jox la ko ndax daf nga ko ci wala déet. ñaareel bu mooy doomu aadama daañu ko laaj ak waxambaaneem wala aw yaramam, toll ci digg dooleem,
saw yaram nongu say cër nongu loo bëgg lu ne man ko daanaka waaye sunu borom dana laaj boo liggéey ci loo nekkoon ba màggat fekk la ba ngay toll sa digg doole kattan gi nga amoon ci gis am ko ci dégg am ko ci yëngutu am ko ci mën a dem ak mën a dikk am ko ci ay xalaat ci loo ko jëme woon ndax yaa ngi ci doon jëfandikoo lu am njariñ jaamu yàlla topp yàlla jaamu yàlla ci nit ñi wala da nga ko doon foyee loolu it mën naa bàyyi xel mbokk yi bare ci nun ñoo xam ne seen dund gépp ci mpo lañ nekk li ñuy foo ci seen bis moo ëpp fuufu liñ ci def ci lu jag te nañu xam ne cawarte googu waxambaane googu xéewal la gul yàlla jox te boo liggéey dan la ko laaj fexeel ba def ci lu jag boo liggéey mu doon sab sag doon yiwu lay fekk fa nga nekk waaye di ànd ak yow ca dund ga nga xam ne amul fu mu yem bi des mooy doomu aadama dañu ko laaj alalam fu mu ko jëlee ak fu mu ko dugal loolu it moo tax bàyyi xel la yu bari ci nit ñi jàpp nañ ne rek alal moom noo ko amee baax na waaye fexeel ba def ko fu baax déedéet alal fa nga ko jëlee dañ koy soxla boo ko jëlewut fu jag foo ko mën a dugal amul njariñ alal ji bu jógewut fu jag fu mu mën a dugg amul njariñ ndax alal bu jógewut fu jag yow mi ko yor moomoo ko kon loo moomul nag mënu caa def lu baax ku sàcc alal ku carte ba am alal ku jaay lu araam ba am alal jooju moomoo ko loo ci mën a defit baax alal ju baax mooy alal joo xam ne nañ ko fàggoo lew na bañ noppee it ñu def ko fuñ ko war a def alal nag mbokk yi buñ koy wax lépp lu nit moom ci la lépp lu xam ne matière la nit moom ko ci alal lay dugg kon kër yi nga moom yére yi ngay sol bagage yi nga am yépp lu ci nekk na fexe ba na nga ko amee doon lu tegu ci yoon mooy tax bu ëllëgee buñ la laajee laaj bi mën a jàll nga mën a am ndam ci la ñuy tontu ñeenteel bu mooy nit daañu ko laaj xam-xamam ndax li la waroon kenn ku ne ci noonu am na lu ko war ci xam-xam mu xam war koo xamlu ndax xam lu nga ko waaw ba nga ko xam la bu noppi ndax yaa ngi ko doon jëfe di topp ndigal yi bàyyi tere yi ndax ñàkk a xam du aw lay fa kanam suñu borom bu ëllëgee ndax andi na ay yonent jox leen ni téere jàngale nañ bàyyi fi borom yi xam-xam nit ñi ku bëgg a xam da nga xam daa war mbokk yi kenn du la yàlla bu ëllëgee lii kat dama koo xamutoon moo tax defuma ko kon kenn ku ne ci noonu liy farataam war naa góorgóorlu ba fexe ba xam ko waaye fexe ba tënku ci it nag ndax xam ba noppi te jëfoo nag moom moo yeesati loolu it nañ ko bàyyi xel mbokk yi bàyyi xel ne suñu borom li muy digge lépp dëgg la kon bu kenn ci dunduk àdduna war kenn ci noonu bu ñu seetaane war dañu góorgóorlu te xam ne ñëwuñ fi ci neen saxuñ fi it nag te ëllëg it nag du jaaxaan bis buy dikk la boo xam ne lii xew fii lépp dana teeraat foofa ñu bàyyi ko xel baax a baax mbokk yi kon teg xadis boobu kenn ku ne ci ñun war na ko teg ci kanamam ngir boo ëllëgee tontu ya mën a doon tontu yu dal xel yërmande yàlla mën caa tegu waaye ak njëggal mën caa tegu gàcce metti na fii ci àdduna waaye mbokk yi nañu bàyyi xel ne gàcce yépp gàcce ak àllaxira moo ci yées fa kanam ñi yàlla bindoon démb ak barki démb ñëpp dajaloo ci benn ëtt luy xew ñëpp di ko xam di ko yëg gàcce gu mel noonu yàlla nu ci yàlla musal kon nag la ciy musle mooy góorgóorlu nañu góorgóorlu mbokk yi caaxaan yu bari yi ak càggante ga ñu bàyyi ko amul benn njëriñ yàlla binduñu fi anduñu fi ngir loolu dundamit nag yomb na lool nit ki ne ci ay caaxaan yomb na lool mu ne ci lu bon li jafe mooy ne ci lu baax kon nit ku baax nag lu jafe la war a wuti alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ba'd fa inna alayna ayuha al ikhwa an naj'ala hadhihi al kalima nusba a'yunina wa natafaala ma'a al hayati bi muqtadaha hatta nuhayyi'a al ajuba al munasiba li hadha al maw'id al azim لنخرج منه سالمين معافين ومحفوفين بالرحمة والمرضى اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اهد جميعنا الصراط المستقيم وبصحيح كلنا بلا سقيم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم